ñu dugg nag incha allah ci troisième leçon bi alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala man la nabi ba'da kon bokk na ci nga xam ne moom la ñuy wax ci troisième leçon bi mooy ngànte yi nga xam ne mooy tax nit ki am droit ci bañ a koor bu njëkk mooy feebar parce que yàlla moo ne fa man kaana minkum maridan aw ala safar fa iddatun min ayamin uxar koo xam ne si yéen dama nattu nga feebar wala nga voyage boo xam ne koor gi day metti si yow kooku mën na dog su fekkente gëm na ne bu feebaree gëm ne bu ooree feebar bi day yokku wala wér gi day yeex kooku mën naa dog ku tukki tamit su fekkente tukki bi day nekk da lay indil ay coono su fekkente dafa metti lool su boobaa tamit mën nga dog après nga fay ka bu koy fee tukki boobu ñi ngi koy borom xam-xam ñi am na ñoo xam ñi ngi koy wax ne boo tukkee loo xam ne war na mat 80 kilomètres rek wala lu ko ëpp am nga droit dog moo tax su fekkente nag xam nga ne yow mën ngaa oor bu la neexee nga woor bu la neexee nga dog mais benn permission la boo xam ne yàlla moo la ko permettre bokk na ñi ñuy permettre encore ñu dog mooy koo xam ne da nga ëmb wala kuy nàmpal bu ñu ragalee ci seen doom yooyu booba day dagan si ñoom ñu dog fekkente nag dafa ragal ci seen bopp comme ku feebar su fekkee dafa ragal rek ci ay boppam moom ñoom dañuy dog bu ko defee léegi nag jour bi nga xam ne moom lañ dogoon dañ koy fay su fekkente nag dafa nekk ne moom ragalul ci boppam mais dafa ragal ne moom doom ji moom mooy am problème su boobaa yaay ji dafay fay koor gi mais boroom këram chaque jour dafay leel miskin parce que nekkul ne moom moo am problème mais doom ji ragal su boobaa dina dog mais boroom kër gi jëkkëram moom mooy leel miskin saa bu xëyee koo xam ne tim na nga ragal dafa feebaroo mais mënoo supporter xiif maanaam xiif bi dafa metti lool benn jour ci yow ba xam ne man boo ko nee mën ngaa alko wala mar moo xam ne soo ko nee lii da ngay gaañu kooku boobaa tim dafay dog su paree mu fay jigéen tim fekkente dafa am toll ci baaxam wala mu am deretu wasin su boobaa kooku tim koor daf koy teggiku bu jeexee mu fay ko waaye koo xam ne yow tukki bi ngay tukki dafa nekk tukki bu araam comme la ngay defi moom da ngay voyager ñoom ay agresseur am benn kii ne dañuy dem defi mais la ngay defi daal nekkul lu araam nekkul lu dagan lu araam la su boobaa kooku kenn permettre ko mu dog kon loolu mooy fi ñuy yem ci ngànte yi nga xam ne mooy tax nga koor